yaa jëf lu jommal surafa daane nga mbëri sooga dem yam na xadiimal Mustafa yow mi ñu tudde Mustafa yaa jëf lu jommal surafa daane nga mbëri sooga dem sa tur wi wenn rawu ko sa waajurit kenn gënu ko saw askanit kenn gënu ko. Cheikh Moustapha ci xel mu rafet ak xam-xamam ak xereñamam ak sax ci ndigal ba li sëriñ bi bëggoon mu andi ko tey su ko indi woon Touba bi li ni sa doon mooy jël sëriñ bi génne ko Sénégal yóbbu ko feneen te su boobaa kon li mu doon liggéey lépp xëy na dina jot ab liggéeyam waaye ni ñu ko bëggee woon kon du am kon bu amee ak farloom ak matam ba jël ko tedd ki indi ko Touba loolu tey lu ñu am loolu moo ñu ko may fu dëkk bi agsi tey looloo ko fi indi fu yoonu murid agsi tey farlu Cheikh Moustapha moo tax mu indi ko fi ndax ku tedd ki liggéey la suñu borom ba mu fay ko mu bëgg ni sër ñaan yàlla may ko lépp waaye Cheikh Moustapha mooy ki fondement ñaanu ko sëriñ bi ak liggéeyu sëriñ bi ba tey ñu mën cee teg bët kon yàlla nañ ko yàlla fayal jaral na ko lu nekk ci àddina nag ndax sëriñ bi dafa dem bàyyi koog lislaam bi bàyyi koog njabootu boppam bi bàyyi koog taalibe yi bàyyi koog dëkk bi waaye bàyyi koog noon yi lislaam yi waaye leen lu ci nekk Cheikh Moustapha al Karim jëflante na ak yow ba mat gi nekkoon sëriñ bi mu feeñ ca loolee bu njëkk mooy noonu lislaam yi nga xam ne moom la ko bàyyeel ñu koy gàllankoor ci fànn yëpp rawatina ci néegu yàlla bii nga xam ni mooy jumaa yi Tuubaa ji façon bu nekk def nañ ko ngir xañ ko ngir gàllankoor ko waaye ci ak matam ak farloom xëy na xaju fi waaye lépp Cheikh Moustapha ànd ko ay rakam ak taalibe yi ak kàngami murit yi ba taxawal ko rakam yi nga xam ne moom la bokk sëriñ bi itam maanaam yar na ñëpp taxawu leen ci seen àlluwa ci seenub yar ba ñu mel ni moom te loolu mooy ndamam bu dee jigéen yi itam kenn ku nekk yar na la teg la ci yoon ba xool ka nga war a àndal mu boole la ak moom taalibe sëriñ bi itam muy seex yi kenn ku nekk fa nga nekkoon sa waaj bu fa bàyyi ko dina ñëw xool ba yoon wi mel ni mu war a mel daana wax ni Cheikhul Khadim li tax ma am ndam ci lii mooy ni ma ko wutoo damaa jiital ñaar ci sama kanam bàyyi ak nit ñi ñaar damaa jël fit ak fulla der bi ak wërsëgu àddina ba bàyyi ko nit ñi Cheikh Moustapha al Karim noonu la taxawale yoonu murid yàlla nañ ko yàlla fayal bi barakatu Rasulullah alayhi salaam ñoo ngi ndokkeel ñëpp nag rawatina Baye Ahmadou Makhtar bi nga xam tey mooy Cheikh Ahmadou Moustapha al Karim ak njaboot gi yëpp ndax xam ngeen ni màggal gi ni ñu koy defee Daaru Xudoos ñun noonu lañ ko defee guy mbind moo waaye fokk ñu ñëw siyaar si lépp nag ñu teg ko ci loxo Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xam ne mooy Cheikhul Khadim ñu ñaanal ko yàlla guddal fanam may ko wér ba mu àggal liggéey bi bi barakatu Rasulullah alayhi salaam ñaanal ñëpp itam nag gërëm leen yéen waa Touba TV gërëm média bi yëpp ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ndax réew mi bari na ay gàllankoor bari na ay faatu bari na ay accident waaye li ñuy wax saa su nekk rek nit ne sellal boppam di sellal jëmmam tey julli tey ñaan tey sàkk sarax lu baax li ci am réew kilifa yi nga xam ni itam nit su yilifee dafa war di sàkk sarax kon ñi sàkku ci kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk réew mi ŋànk njaboot gi ñuy génnal njaboot yi ay sarax lu am solo la ci am réew ndax yàlla moo wax ne xus min amwaalihim sadaqa tutahhiruhum wa tusakkihim sarax dafa baax dafay bari yu muy fanq ci ay musiba ak i balaa kon waaye lu ci mën di xew ñi ngi ñaan yàlla suñu borom musal ci ñëpp aar Sénégal aar njaboot bu barke Rasulullah alayhi wa sallam nawet bi tam mu àgg ci jàmm ak salaam te ñëpp muuroo ko